Nous a marqué dans nos enfances, et nos enfants de nos pères et nos mères. C'est pour cela que quand on dit le programme, mon esprit pense tout au coup Abbé Socé. Abbé Socé tey ndax style bi nga jël tu te sens à l'aise avec ndax tey fierté la nga sol li nga xamante ni mooy style bi. Oui, je suis fier de porter cette tenue parce qu'on est des Africains et puis nos ancêtres, on est bien montré nos cultures. Donc nous, on fait que relever le défi. Radio bi lu ko waral. Radio, cette radio-là, c'est des anciens. C'est ancien, c'est en 1975. Quand mon père amène le premier cadeau à ma mère, c'est cette radio-là, le premier cadeau de ma mère. Premier cadeau de ta mère. Oui. Téléphone bi li nga xamante ni mooy yaakaar naa Alcatel nga. Oui, ça c'est aussi, tout ça c'est les cadeaux de ma mère. Quand mon père épouse ma mère, c'est le premier cadeau, le dot. Merci. D'accord. Tey est-ce que 2STV def li nga xamante ni mooy spécial rétro lan nga yëg ak bi nga xamante ni boole nañ ci ki nga xam ne mooy waaw loolu moom dama ci kontaan question boobu parce que fii bari na artiste wala influenceurs yoo xam ne tey bu ñu leen reconnaître c'est grâce à 2STV. ay jàmbaar lañu ay professionnels lañu. te aussi ñi fi nekk doon ay nit yu baax. waaw ku ci mel ni Sefia mi nga xam ne tey moo woote lii. nit ku baax la nit ku discret la nit la koo xam ne macha allah xeebul kenn franchement te boo xoolee toujours day def loo xam ne day dindi stress yi ndax réew mi dafa bari stress. tey mënuma d'accord tey ñuy xultu naan lu tax ñu jël dofi dina ci plateau yi parce que li nga bëgg a gis ci télé rek ngay gis télé lépp a ngi fa télé émission diine nga fa télé émission politique nga fa télé journal nga fa mais du ñàkk nag télé bu ci nekk am benn émission bu ndaw boo xam ne pour divertir la pour mën a dindi stress yi nga xam ne tey ñu nekk ci biir kër yi du ci mel ni jéeg yi sëy. D'accord tey nga gis kenn ku nekk rek indi culture am indi koo xamante ni moom lay roy mais ci solin bu rafet tey lan nga ci jàng. xanaa kontaan que dañuy jàngal que démb sol yi daan na rafet te du sexy sol yi daan na rafet te du bizarre loolu la ñu jàngal tey que lii buñ ci jógee dina am lu bari luy changé ci solin yi. D'accord merci. coiffure bi c'est afro. c'est beau toi. Abbé Socé nii la doon solo. ne ko Abbé Socé xam naa ci dara bu ngeen yéexee de. demal baax bàyyi na si jàmm. dëkk bi nangu naa leen. waaye li ngeen def baax na de. yow tey kan nga imité nii. mag yu njëkk ya rek. bàyyi te xam ne ñoom dañoo tubaabe woon si biir am maanaa riche. waaw te dama gis ci spécial concept bi nga xam ne moom mooy année 60. dañuy rendre hommage li nga xam ne ñoom ñooy suñu yaay suñu maam. yebal ñëw ni ci pata léegi ci jikko ci valeur waaye ci col bu yiw c'est très important. bii mooy premier challenge Sénégal boo xam ni kenn critiqué wu ko. moo tax mu neex sénégalais yëpp pratiquement gox yëpp di ko def région yëpp di ko def dëkk yëpp di ko def ba démb gis naa sax waa États-Unis di ko def. c'est parce que dafa riche en image et puis dafay refléter suñu culture ak suñu ay valeurs. moo tax vraiment ñu jël concept bi gis ni concept boo xam ne ñëpp ko adopté ñu indi ko bi 2STV bi macha allah. woo ci célébrité yoo xam ne nag wax dëgg yàlla affaire yi sax dañu ñoo mujj ëpp loxo parce que dem nañ ba démb ñu bëri ñoo ngi ñu doon woowaat mais bon. malheureusement du ñëpp ñooy mën a ñëw mais prochaine fois incha allah dina gën a yaatu en tout cas kontaan nañu. ñoo la gën a kontaan Sofia nga def initiative bu mel nii lan moo la motivé ba nga ne lii tey da nga koy def biir 2S dajale artistes yi nga xamante ni gëjoon nañoo gisee mais tamit nga jël ay ndaanaan yoo xamante ni gëjoon nañ leen a dégg ñu doon ay invité. waaw parce que ñoom ñoo waral tey artistes yi démb yi ñoo waral ñu naan tey ñoom ñoo ñemeloo déjà jeune talent yi. parce que Sénégal dañu am lu ñu baaxoo mooy dañu gaaw fàtte. te tey jii sunu chanteurs yi fi nekkoon artistes yi waruñu leen fàtte ndax dañu def seen ay parcours ba mu rafet ba egg ba xale jël relève donc baax na ñu di leen bàyyiwaat xel di leen rendre hommage c'est très important ci bi ñuy dund parce que Sénégal dañuy bàyyi ba nga dee ñu di la tuddee ay monument ak yu kenn xam di la tuddee yoo xam ne te ba ngay dund mënoon nañ la ko def moo tax tey initiative bi dama ci yokk cere doon li ñeex ndax ñëpp gis nañ année 60 ni ñu koy defee mooy woowaa koñ beeg ñëpp génn ka foore mais impliqué ci ñi nga xam ne ñoom ñooy artistes yi wax dëgg yàlla woo naa ñu bëri mais dama doon bañ mu gën a duñu am temps ku ci nekk ñëw di playback ak yooyu moo tax ma limité ko déjà jiital ci Mati Thiam Dogo moom aussi challenge bi am na lu bëri lu mu ci joué loo xam ne vraiment sénégalais yëpp a ko bàyyiwaat xel yëpp a kontaanaat ci moom Salam Diallo mi ngi def temps ba tey mi ngi def temps Fallou Dieng mi ngi def temps ba tey mi ngi def temps Ami Mbengue namoon nañ ko mi ngi fi aussi Fatou Lawbe mi ngi ñëw incha allah donc am nañ ci ñu bëri ñoo xam ne wax dëgg yàlla amoon nañu yéen sax ñëw ku ci mel ni Kiné Lam ak yooyu mais bon ak temps bi ak yaram yeeg yooyu macha allah
moo tax egsi wuñu mais incha allah dina gën a yaatu. fu mu tàmbalee fan la tàmbalee ñu démarré ñëw nga. fi mu tàmbalee waaw fi mu tàmbalee muy Louga déjà waa Louga ñu ngi leen di gërëm encore une fois lépp ñoom la. ñoom ñoo indi année 60 ñoom ñoo démarré lii waaye kii moo ko wane Yabal Mbaye mii parce que lii wane ni rek l'importance des réseaux sociaux dafa am solo moom mi nga xam ne moo ko wane ba Sénégal njaay yëpp jot ci tey moom la ñu tappal li nga xam ne moom mooy parrain bi soxlawuñu dërëmam ci moom présence am ak li muy def mu rafet moo tax ñu indi ko biir 2STV def ko parrain sargal ko mais màggal ko aussi waaye maa ngi leen di gërëm yéen sama waa team ñu wax ngeen ñoo fay benn ki solo ba ñi nga xamante ne lañ war a doxalee tey boo amoon message boo xamante ne fa jàll xale yi nan nga leen di wax di leen gën a ñaax rek parce que ku ne xam ne lu yiw dafa rafet nga def sa baabu gudd soo sa ndoket bu yaatu def sa coiffure daal di sànni def naa taloo ñaam bi bu dijj na pour ki ne laam yi lay def taloo bi ma passé taloo waay très bien nii laa def nii def sama bukaay sama micro mosal ñu si ki ne laam aja mosal ñu si ki ne laam moo la gën a neex ki ne laam dimbali ma laa def nu ma neex laay doxee bëggee léegi dimbali ma nu ma neex laay doxee dimbali ma nu ma neex laay solo jëlal lii ndax ma ki ne laa jot ma saar nii ne laa bëgg a gisee ki ne laa def na yàgg clip bu ñu def na ko fecc kon tey jaadu la ñu rendre ko hommage ndax nag tubaarikàlla soo gisee sama créole bi xam ne diggée naa ko ki nga xam ne barki démb la génn àdduna muy laa Sophie Ndiaye ñu koy ñaanal yàlla na ko yàlla xare amiin yaa rabbi ndax jëfam rafet na bàyyi na fi lu rafet gàtt fan la ñuy jooy ci moom moo tax ma def créole laa Sophie tubaarikàlla def maquillage bi mais ki ne la am laa solo maam Bamba damay doomu dogo di géwét di sëfu dogo sama solo ki ne la xanaa war na dégg loolu lii laa def xale yaa ngi ñëw waaw waaw leneen amu fi loolu rek a fi ne leneen new fi kon si biir daal tey du yomb su yombee ñu bàyyi ko caaraam su yombee rek ñu bàyyi ko yaa dégg loolu maa la wax kii Mame Bassoul la yow ma ne ko maa la wax Michael Jackson oh war nga leew Jackson Jackson taxaw Jackson da ngay taxaw Jackson da ngay foo jóge xool Louga te noonu loolu Louga ci fan Louga ci fan push sa mën tey yow na